بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi nuyuwaat di ñëwaat fi ñu daan ñëw liñ fi waxee ci bërëb bi ñu daan waxee ak fi ñu daan waxee ak ñi ñu daan waxee. ñu santaat yàlla bu baax a baax mi nu may baaxee ñu teewee ko waat ndax fan yi xawoon nañu noppalu waaye lépp rek yëfi moo ko mel ndax koor gi moo diis ak war fa kàlla ndax woor ba ngoon tam ñëw di wax loolu nekkul ne ñëpp koy mën chaque jour moo tax léegi-léeg ñuy xaw di noppalu tuuti ñun ñu koy bokk di def waaye itam ñi nga xam ne sax ñooy déglu mu doon ñoom tam noppalu muraajawaat dégluwaat la ñuy jàngoon defe naa dina baax tuuti kon ñu santaat yàlla bu baax di nuyuwaat kilifa yi buñ ne kilifa yi nag mooy ñëppi dëkk bi waaye dafa am ñoo xam ne foog ñu ñi tudd leen rek al istisna mënu si ñàkk sunu kilifa yi nga xam ne tey ñooy sunu njiit si diina jiit sunu njiit si dëkk bi di sunu njiit si lépp macha allah. al muhim war fa kàlla sunu kilifa nga xam ne tey lii yëpp ci taxawaayam la di sunu wajur al imam ratib di Baay Abdallah Touré ayyadahu llah wa nasarahu. yal na yàlla yokku ko ndimbal te yokku ko dëkkëral te bu ko dëkkëral na mboolem dëkk bi ak mboolem lu askano ci dëkk bi. waaye nuyu alxalifa Baay Daam macha allah rabbi muy waale itam Baay Aliyin nuyu waale magu dëkk bi yëpp Baay Keba Touré macha allah rabbi Baay Abdou Seck ak mag ñi nga xam ne tey tubaar fa kàlla ñoo ngànk dëkk bi Baay Keba Sey Baay Biran Ndaw mag ñooñu nga xam ne itam magu jàkk ji lañ Baay Mbay Caam macha allah rabbi ak Baay Modou Njaay mii ne si suñ biir ak Baay Ticaaniya ak ñi nga xam ne wax dëgg yàlla seen yitte si jàkka ji ñoom itam deesul leen ba ñu tudd ku mel ni Njaga Tëmb ñu ñëpp ay jàmbaar lañ ay mulaazimuuna lil buyuut lañ te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ida raaytum man iqtaada bil masjidi fashhidu bi annahu muslimun. yonent bi nee na koo leen gis mu baaxoo jàkka seede leen ne jullit la kon ñun loolu la ñu si yonent bi sant ma tax ñooñu nga xam ne bi kulliyati yawmin wa bi kulliyati salaat man nga ne waxtu yëpp julli yëpp si bis bi yàlla nga leen di baaxee ñu koy teewee mel ni Baay Biran Ndaw macha allah di nit yàlla bu baax di ko baax di ko sell làqatu lool ak ñoom Baay Njaga macha allah ak Baay Keba Jóob macha allah ak ñoom Pape Jóob Bilaal jërëjëf macha allah moom bi nga xam ne moo ñuy xamal waxtu yi bu ñuy nelaw moom mu ñëw yéeñu fàttali ñu waxtu yi ak li yàlla teg si moom lépp loolu rek doyoon nañu waxtaan si moom macha allah rabbi kooku buñ ko tuddee yàlla tudd na ko buñ ko tuddul yàlla tudd na ko te buñ ko tuddee mat na tudd kon Baye Pape Diop ñu ngi koy ziyaara bu baax moom itam si koor gi di ko ziyaara si jàkka ji di ko ziyaara si diina ji di ko ziyaara si lépp diina ji tarixa bi lépp macha allah taxawee na ko matee na ko waxtu yëpp mu ñëw du ñu ñëw ak ngant gi yàlla teg si moom yëpp waaye bëgg yàlla ak bëgg gum bëgg yàlla ak jeex gum jeex si yàlla tax na macha allah kon xaj Pape ñu ngi lay ziyaara bu baax ñun tam wuutu si kilifa yi si kàddu gi di ñaan yàlla yokku sa sutura ak yokku sutura njaboot gi yëpp li koy liggéey si lislaam kooku umpul kenn la Bilal ibn Rabah waxoon rek biñ ko laajee bi ay sharafin tatasharrafu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ban tedd nga yow Bilal moom ngay teddangoo ëllëg si kanam yonent bi mu ne doy na ma sëkk ñu ne man la Bilal ak sama der bu ñuul ak fu ma mën a dëkk si Afrique waaye ñu ne Bilal mooy kan mooy ki doon noddal yonent bi nee na loolu doy na ma sëkk teraanga wallahi loolu doy na teraanga kon ki taxawee taxawaay boobu ci diina ndax lépp lu yàlla joxoon yonent yi benn rek moo fi jógee mooy nubuwa lu dul nubuwa yàlla nga ko fi bàyyi di ko jëflanteeg ay nitam kon ku taxawee taxawaay boobu yàlla dana la aj ci aj yooyu ndax alxaqna bihim zurriyatihim kon xaj Pape ñu ngi lay ziyaara bu baax macha allah ak magu dëkk bi yëpp Baay Keba Jóob ñi nga xam ne tabarak ak soxna yi si biti ñoom itam
seen taxawaay ci jàkka ji ci setal ko waaye ci ñëwoo taxawee waxtu julli juróomi ñëw taxawee wasifa yi yooyu yëpp ñu ngi koy gis waaye yàlla mi nga xam ne huwal muhayminul azizul jabbar moom mi nga xam ne mooy aji sëppaakoon ji lépp mooy aji tegaa bëtam ci lépp mu ngi leen di gis kon tudd gi ñu koy tudd am na solo amul solo ndax yàlla seede ne moom seen jullit nangu ko mu ëpp solo waaye nag lii dañ ko wax rek ngir sant yàlla ndax bu ñu ñëwee si jàkk ji itam di julli imaam boo gis rek ma'muum moo tax walawlal ma'muuma la yakunul imaama bu ma'muum amuloon imaam munta am kon waaye itam bu imaam amuloon bu ma'muum amuloon imaam munta am kon ñoom ñaar ñëpp kenn munta dem bàyyi sa morom sa wax dëgg yàlla ku ne amoon nga droit toog sa kër jullee fa julli gi wér julli gi mat ginnaaw ponk yi bu matee waaye yaakaar gi nga yaakaar yàlla wuyu ji yàlla si wooteem bi wuyu ji ko si néegam bi kooku yiwu rëy la kon ñi ko yàlla baaxee ñu koy man yal na leen yàlla gën a kattanal ñun ñi nga xam ne léegi nag ñu tayal ba duñ ñëw yal na ñu yàlla namm suñu xel yi namm suñu xol yi tàggatal ñu ko ba ñu sawar jëm si jàkka te nag lépp di yiw noonu lépp di yàlla kese dañ leen ubbee loolu rek xam ne tey daara ji ñëwaat na alhamdulilah comme ni mu daan ñëwee di yàgg depuis ñu commencé ba léegi ak ñu fi jaar ñëpp macha allah tey nag kenn si daara ji ñëw kenn si doomu dëkk bi di Seydi Souleymane Ndaw di doomu dëkk bi di njabootu dëkk bi macha allahu rabbi war a jàllale tey ak dars bi boo xam ne fàttali lay doon si lenn si diina wala si lenn loo xam ne si dund la si makaarimul axlaaq si jikko yu ñu gërëm yi macha allah doonte xam nañ ne bett nañ ko lool waaye nag alhamdulilah loolu la daara ji laaj daara ji moo laaj loolu mën nañ la fekk ngeen ne la sax la pëkk tey yow la loolu lépp tawfiix la waaye fàttali la rek la fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon ñu ngi dalal Salman bismillah di nuyu baax Oustaz Abdallah mi nga xam ne mooy suñu collaborateur si liggéey bi ak mboolem ñi ñu àndal si liggéey bi yëpp rawatina suñu site bi Doomu Saloum TV Seydi Hassan Seck yor ko si liggéey bu mucc ayib yal na yàlla gën ko barkeel bi jaay sallallahu alayhi wa sallam loolu Souleymane bismillah ahlan wa sahlan bismillah tabarakallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim noonu ko tabarakallahu comme ni ñu waxee rek may xam-xam bi demeewul noonu waaye dafa tombe rek maanaam doomu aadama lépp lu ne ci nga bokk rek ko tabarakallahu da nga jéem a góorgóorlu ba wane ci dara waaye sant naa yàlla nag bu baax ndax man damay wax ne maanaam dëkk bi ku fa dëkk moom boo amul xam-xam yow la neex ndax li ngeen jàllale dama koy dégg man loolu rek ndax am naa ci xalaat ba mën naa ci waxtaan lu wax la du sama yëfu bopp ndax bi ma toogee kër ga bi ngeen commencé waxtaan ba tey dama koy déglu di ci xalaat di ci xelu ma xam ne fa tabarakallah dëkk bi moom nii rek moom la mën a mel maanaam sant ngërëm nag moom ñun moo ñu war te ñun am nañ loo xam ne yomb ñun waa Kër Katan gi te li may wax ne xam nañ ko ndax maanaam damay wax ne ñun xamuñ dara waaye ñàkkuñ dara ndax boo seetee dëkk bi li fi wat alxuraan yaakaar naa ne ko bëggoon a lim du sotti te loolu dafa bokk ci sant yàlla ndax bëri na dëkk yoo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu ko am kon ñu ko yàlla defalee nañ sant ngërëm moo tax nag li ñuy wax ne nit ak diina wala nit ak islaam du yàkkamti ndax ku yàkkamti mën naa xam mën ngaa dugg foo xam ne sax doo fa mën a génn waaye moo tax yàkkamti yàlla nañ si yàlla musal ñi sant bu baax na di gërëm maa li yow mooy comme la fa tabarakallahu Mansour comme ni nga defee nii noonu la ndax yàlla dafa yaatu li yaatu nag fa tabarakallahu boo ko yaatalee ak ngërëm moo ngi si jëlee damay wax ne ngërëm ak yërëm duñ benn maanaam ngërëm gis nga buñ la gërëmee maanaam ku jaar si yow dafay baax loolu moo doon ngërëm yi waxuma yërëm te ngërëm képp koo xam ne am nga ngërëm yow ku jaar si yow rek dafay baax ku jaar si yow sax dafay texe ndax ñun suñu yaakaar ji suñu soppe ba mooy sëñ Tuubaa dafa am lu ñu wax mu ne lu baax fu ngeen ko fekk jël leen seen yëf loolu la wax de lu baax fu ngeen ko fekk jël leen seen yëf xam nga lu baax kan moo ko moom yàlla ndax boo seetee si alxuraan maanaam ay bu gàtt mi ngi ci ñu ko wal xasri innal insaana lafii xusri maanaam sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi ñu ko wàccale aaya boobu maanaam
képp koo xam ne doomu aadama boobu julli waxuñ julli képp koo xam ne doomu aadama dafa ne perte nañ léegi fa tabaarakallaa mel ni bu ma si doon jox dafa mel ni exemple comme ça léegi mel na ni fukki fan ak juróom wala lu ko yeesu ñu ne ñu ne suñu yonent bi li ñu wax ñu def ko débat génnee ko ku ne li mu wax waaye bu ñu bëgg a yeewi nit ñi dafa ne ilaa lisina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri gars yi bu aaya bi daanoo ñëpp dal ñu xam ne lii la bëgg moo tax nag lu baax du mos a yomb lu baax moom du mos a yomb te moo am Sëñ Tuubaa ñun dafa am loo xam ne ni Sëñ Tuubaa dañ ko nangoo si moom dafa wax ne salaatu sitta bi mati sitta taati bata ma ati saay lii la Sëñ Tuubaa wax mu ne at mi fukkeel ak ñaar ci niñ ko xamee ñun léegi mu ne juróom benn weer yi bu jotee gannaaw bi mu defee farataam da ngay gis muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi juróom benn weer yi bu ñëwee da ngay gis muy jële si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu ñun dañ ci sante bu baax di gërëm xam-xam bi nag demee woon noonu macha allah yàlla moo dogalee nii maam bàyyi moom sax bi ma ko waxee xaw naa si tiitu xel waaye moo xam ne mbiram yàlla bi li si wooyee donte da ngay nan nati sax demal ndax ndam mën na caa feeñ lii moo tax ñu ñëw moo tax ñu ngi sant waa dëkk bi yëpp di leen gërëm di wane ne mbir mi sax nii la gannaaw loolu sama maam damaa ko bëri ak cant xam naa ne lu gaay moom dafa bëgg mburu loolu xam naa moo tax koor gi neexut a gis waaw maa ngi koy sant bu baax di sant Baye Modou di sant mboolem dëkk bi yëpp di kontaan di sant na sama jëwriñ ni Baye Bàcc dëkk sant bu yëpp ndax moom jàmbaar ji moom sama waaye léegoo-léeg wata waa rek daa ñëw na ma sa leen mo fajar gi ñëw na waaye Bàcc day ñëw na ba yàgg am na bés na ko Bàcc xanaa da ngaa jox sama Baye loxo si jumaa ji loolu laa ko doon Bàcc ne ko dana war a gis de kon nag ku baax a ngi nii ku baax mu ngi nii bu ma ko waxee bu ma ko waxee yéen xam ngeen ci dara maanaam kàddu yi nag fa tabaraka ñun tamit ñun ñu xaw a mel nii dañ bëgg ci mbooloo bi fa tabaraka la ngeen ñaanal ñu ñun tamit ñu fexe mel noonu inshallah dama wax dëkk bi képp ko fi dugg képp ko fi dëkk soo góorgóorloo baax inshallah man xam naa ci dara boo góorgóorloo rek baax ndax dama benn waaye dafa mos a laaj mën a foo dëkk mën a nga ñuy weerante ñu ne naafale gi de fa tabarakallah naafale gi dañ ci doon weerante ñu ne waa ji de dafa jamañ ñu ne ma dégg ñuy weerante ñu ne waa yow de kan nga dëkk kaay ma ne ñu ne naafale gi waa ji fa jamañ moo wax ci sama xam naafale gi bu jamañ ba leen ko mu continué naafale gi amul sax baal yàlla dimbale ma ba ma jéegoo ma dell yootaat dama xam ne kan ko ma ne gars yi na fa am ni ma doon laaj man nag faam fi ma yaakaar te ne koo fa ma ne li ma tontu is ko noonu waaye noonu la waaw mu ne ma noonu la kon foofu tabarakallah bàyyi ma soo maa leen di gërëm bu baax a baax a baax kàddu gi ne demeewul noonu waaye may sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf bàcc waaw li nga ci wax ñëpp a koy seede bàcc ba koy seede fa këram nekk du tardé benn yoon fajar na am lu mu taw loolu feer del laa ndox bàcc yi ndox loolu moom seede nañ ci wallaay la sax jàkk ji moo ndendal foofu julli sax saa yu jullee saa yu noddee danaa dem foofu macha allah waaw bu mu mang barakallah géey daal laa xam ne nii sama kër laa ko macha allah sama ngant la dëgg la macha allah barakallah jërëjëf li jëm daal man moo de waaye maa ngi yàlla mën a jàppale am na solo am na solo jërëjëf incha allah waaw ñaan rek macha allah am ndaw li jëm ñaanal ko rek baax na incha allah jërëjëf barakallah wallahi bismillah vraiment jërëjëf macha allah barakallah jërëjëf alhamdulillah alhamdulillah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara ji ñoo ngi siyaare waat ñëpp di am contentement bu baax a baax ci ni daara ji di doxee mel na ni tey amaat nañ beneen surprise muy sëñ Souleymane Ndaw mi nga xam ne wax dëgg yàlla ni mu ko defee nii noonu rek la waaw xam-xam moom dafa làqu li nga fi wax ni xeeb nga ko nag waaye nekk na kàddu yu rëy nekk jàngale mu rëy wallahi kon ñi ngi am contentement bu baax a baax di wax ne comme ni nga ko waxee rek dëkk bii dëkkub xam-xam la waaw dëkk bii dëkkub xam-xam la dama ne sax dëkk bi muus yi sax muus mu dëkk Kër Ngaran boo dajee moom boo ko laajoon sax lu mu gàtt-gàtt war daa mën a génnee xam-xam kon nag ku fi dëkk yaafu sit wala nga dëkk bi ne ci beneen
yor beneen xar-xaram boo xam ne du xar-xar mu Kër Ngatan yow yaa ko yoree rek waaye boo génnee ak foo mën a dem comme ni mu ko waxee sànq nit ñuy weerante ci xam-xam seen ko rek na ko yow kaay yow mii Kër Ngatan nga dëkk kon alhamdulilah loolu moom siggi na wax dëgg yàlla symbole bu rëy la waaw symbole bu rëy la waaye cible la waaw symbole la waaye cible la cible mooy maanaam lu ñuy dàkk la waaw sëriñ bi nee na symbole la waaye nag cible la mooy loo xam ne lu ñuy dàkk la lu ñuy jublu lu ñu war a jublu la daal kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax li mu wax nii wax dëgg yàlla nekk na ñaaxeel boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi xeewoo Kër Ngatan moo xam ngay mag wala ngay ndaw bu la fekkoon nga mel neneen war ngaa mën a defaraat sa toogaay waaw dëkk bi kat dëkkub xam-xam la te ku fi dëkk ak noo mën a mel ak noo mënta mel xam-xam rek li ñuy séen ci yow boo yoree leneen wala nga yor beneen mbóosóor fa tabaarakallaa loolu ci yow la nekk loolu moom dana bett ñu bari kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla xam-xam bi nga fi wax nii yal na yàlla def ko barke sotti ko sa jëmm sotti ko suñ jëmm defal ko mbooleem mi jullit am nañ contentement bu baax a baax daal ci waxtaan wax dëgg yàlla waxtaan bi bett nañu trop waaye lii mooy sant yàlla waaw lii moom sant yàlla dëgg la alhamdulilah kon sëriñ bi loolu lañ doon bayaan ci waxam léegi bu weesoo loolu bu fekkee am nga leneen loo ci bayaan ñu jox la nga def bayaan rek waaw bu fekkee loolu ñu jàlle insha allah laaj waaw bismillah defal laaj mu gaaw léegi am nañ ci ñaari laaj ñi gaawantoo rek comme daanaka si internet la ñuy wax te bu bëree ba bëri rek dugal bi day xaw a jafe moo tax léegi-léegi nañ koy jëm di tënk waaw moo tax ma jéem koo tënkee ni tey kon ngeen xamee ko noonu rek ñaari laaj yiñ fi am mbokk mi kenn ki moom li muy laaj ne laajoon naa ko fi daaw nag muy ci wàllu julli jigéen ndax nee na ñoom dañoo dégg ne jigéen noo gën a nekkee ci sàpp ji ca gën a gannaaw comme ni góor mën a demee ci sàpp ga ca kanam ëpp yool nee na jigéen boo demee ca gannaaw moo ëpp yool ba tax na daal ñoom gis na jullig mbooloo gu jigéen ñoom sàpp yi ca gannaaw ñooy fees waaye yaa ca kanam moom duñ fees ndax yiw ba ca gannaaw la ñuy njëkkalante ji ndax mu sëriñ bi kii loolu lay laajte nee na loolu lu war a mën a am la wala du lu war a mën a am macha allah jërëjëf Seydi Abdallah jërëjëf Souleymane barakallahu macha allah comme li Seydi Abdallah leeral rek wax ko foofu daal lañ lay sant di gërëm di wax ne alhamdulilah rabbil alamin joxe nga bulga bu mat a mat li arab naan xeyrul kalaami ma qalla wa dalla tegtale na si lu bare bari macha allah jërëjëf alhamdulilah lii rek lañ bëgg daara ji gën a ubbeeku xam ne ku nekk yëfi ñëpp la xaj bàcc jërëjëf macha allah ñu ngi leen di bëggee lool di xam ne daal léppi ñëpp la léppi ñëpp na ku ne sa wàllang si kon alhamdulilah si laaj boobu nga laaj ndax julli jigéen sàppe ba si ginnaaw ak sàppe ba si kanam waaw man de gisaguma si xadis man gisaguma ko nag gis naa ne daal xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ne sàppe yu njëkk yi ñu ëpp yiw loolu daal laa gis moom ba mu koy wax nag gisuma fu ñu ko firee ne dafa ko istisna ni jigéen na góor beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne sawu sufufakum boo leen di julli ngeen yemale sappe yi inna allaha la yanduru ila safwil awaj sappe bu dëng sappe bu normal sappe bu am ay furuj ay bëtt yàlla du ko xool bu julli gi taxawee bu amee ay malaykam yi nga xam ne da leen yónni ñi ñëw di def di muraqaba julli gi sappe bi nga xam ne normalul wala julli yi nga xam ne ñu taxaw di sappe te sappe wu yemul sappe normalul yooyu malaaka yi du xool sappe kon la nga ciy déggee mooy pour yàlla nangul ñu sunu julli gi sax bokk na si mooy sapp yi nekk safan mu yem da ngay dégg sa imaam mu ne nañ yemale mbagg yi loolu du ne xam nga ki njool du mag ki taxaw ki gàtt masalan man mënuma yem ak xuddaam mu ne àllin waaye li mu si nam mooy xol yi nañu ànd na xol yi ànd si julli gi loolu lañ ci namm ndax loolu lañ ci nam ndax yàlla li mu soxla si nit ki tam mooy qalban saliman xol boobu nag bi nga ñëwee si jàkka ji balaa ngay ñëw si jàkka ji sa kër nga war a waajee defar ko ba ñëw ba si jàkka ji da lay dimbale pour nga gën ko matali waaye fekkee defaroo wol si kër ga ñëw si jàkka ji itam daanaka amul njëriñ da nga fi ñëw jëmm jëfi ne waaye xol bi nekk moo war a yooyu di xew waaye daal li ñu gis xam ko mooy sàppe moom bu njëkk bi dafa war a yem maase ba si topp si ba julli gi ba sàppe yi mat mu nekk saffan ba'da saffin sàppe si kaw sàppe jaaduwul ma tax ba demee si téere fuqaaw yi dañ naan la sax
boo kabaree nekk si sàppe bi la si ginnaaw gis sàppe bi si kanam mu am furja mooy mu am espace may nañ la nga dox ñetti pas ba ñeent ngir dem fatt ko fekkee dafa am ko kii amul ku mën a dem man nga dox dem bu dee même yaa ngi si biir julli dox bu yàqul julli même bu loo rokkoo woon sax may nañ la nga rokkoo si biir rokkoo bi dox dem fatt ko ndax foofu dañ naan seytaane dafay taxaw di jax-jaxal nit ñi ci seen julli ba tubaar fakal yu bari di xew waaye daanaka fu mu ne nit ñi seen bopp ñoo am problème nag balaa seytaane di ñëw ñun seen bopp ñoo am problème bi loolu la mooy confiance bi war a am ci diggante nit ak moroomu nit si doyloo gi nit war a am si diggante moroomu nit xam ne nit rawatina bi nga ñëw si jàkka ji nekk jullit loolu mooy lii pan bi suñu diggante nag muy góor ñi muy jigéen wallahu a'lam insha allah. alhamdulilah macha allah sëriñ bi tontu bi leer na kon ñu déggee ko noonu sàppe moom comme ni nga ko waxee rek sàppe kanam moom moo ëpp ngëneel moom loolu la gis sa xadis te loolu moo am muy góor ga wala muy jigéen waaye jaaduwul kon mbooloo mu taxaw di julli ñu ne sàppe gannaaw moo ëpp ngëneel ñi dégg loolu rek sans loo xam ne du xam-xam sax ñi njëkkalante ginnaaw ko kon ñi ngi paanal seen julli te yëguñ ko waaw kon daal balaa sàpp yi ci ginnaaw di fees yee ca kanam na fees muy góor ña wala mu jigéen ñi na yooyu fees ba pare yee ca gannaaw doo ko mën a xam waaw dégg ngeen comme ni nga ko waxee sàppe ga ca kanam bu fekkee feesut yow yaa ngi ci ginnaaw l'islam may na la sax nga dox dem fatt yi pax mu sàppe sol kon nga xam ne loolu moo gën kon sàppe gannaaw yi daal balaañ cee taxaw na sàppe kanam yi fees ñu déggee noonu laaj bi sëriñ bi kii day laajaat moom mu ngi laaj ci wàllu koor lay laaj xam naa ni mu ko waxee kon daa mel ni laaju jigéen la nee na waaju wooroon la dama dem ba dog des loo xam ne bareetul daal kem nu mu ko mën a waxee 30 minutes wala bareetul dem ba tollu foofu nee na ngànt dab ko moom li muy laajte mu ne day continuer bis boobu lu muy fay lay doon wala moom lu yàlla di jéggale lay doon ci moom loolu lay laaj. macha allah tubaar fa kàlla koor moom niñ ko jàngee ci shariatan mooy min al fajri ila ghurubi shams li ko dekkee fajar fi mu xaree nekk al fajaru sadiq ba jant bi sox foofu la nit ki wooree bu amul ngant fekkee ngant ñëw na ngant ba lu mu gàtt doonte diqala doonte sax 10 secondes la koor gi du mën a wér koor gi moom pour mu mën a wér yow man kaamilan naharan kaamilan lay doon mooy bëccëg bu mat sëkk amul lu si laxza bu si manqué loolu nag xam ne bu ma ko teg boppam yàlla ko teg yàlla mi ko teg nag na si sant yàlla te bég si te bu mu si am benn naqaru xol ndax bu si amee naqaru xol jàpp ne kon mu ngi tooñ boppam si boromam te yëgu ko waaye nag jël lii xam ne ngant la bu ko yàlla teg mu noté bis booba bu koor gi jeexee mu boole si muy fay mu boole aussi muy fay maanaam lu mu gàtt bu mu nax boppam ndax même bu forcé woon woor loolu la des 30 secondes yooyu jàpp ne ni naal ngant ñëwoon waaye du ko manifesté wu yëg ne bëgg ko boole si koor gi fa hadal yawma yawmul batil la yow moom bis bu wéru mu léegi nag mu des bi mu ñëwee yëg na ne ñëw na sharia moom koor gi dagg na léegi li des nag mooy ndax moom dana jëfandikoo naan wala loolu des na si boppam li gën mooy mu xormaal bis bi li des bañ a lekk bañ a naan waaye na xam ne koor gi moom teqalikoo naa moom fekkee li des bariwul bu dee nag ci digg bëccëg la ko daal foofu moom génn na si koor gi mën na dem def tubaar fakàlla mbaxalam bu baax waaye na ko def si sutura nag incha allah rabbi na ko def si sutura bañ a xotti xormay weeru koor allahu aalam incha allah barakallahu kon alhamdulilah ñi yemale foofu darsu bi rek jërëjëfati Seydi Abdallah al Oustaz jërëjëf Salman barakallahu macha allah waa daara ji jërë ngeen jëfati Baye Modou Ndiaye jërëjëfati mag ñëpp Seydi Abdallah macha allah kontaan nañu yàlla barkeel ñu dégg ak topp Seydi Ahmad male ma tam mu ne la si ginnaaw waaye kenn mënu ko si daara ji ak sunu mag jële alxaaji sëñ Mamour Ndiaye jërë ngeen jëf barakallahu ñëpp lii wéttal la lii wéttal la ndax itam bu ñu toog nii dañuy bëgg wéttalante gi kon ñu ngi yemale kàddu yi foofu ba suba ak jàmm incha allah nañu xool kenn ku ñu juqati mu ñëw yaatal fàttaliwaat ñi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh incha allah